saa su nekk chaîne bi di Le Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne Le Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak seen soppe seen xarit al Oustaz Mouhamadul Moustapha Kane ñu nuyu ñi seetaan Le Message yi ñëpp moo xam ñi koy suivre waxtu wu nekk ci biir réew mi wala ñi koy topp ci biir réew mi càmbaru tey bi nag mbokk yi dañu koy delloo ci plateau bi ñu seetlu ci site bi ñuy tuddee Sénégal 24 ñu gis ci benn jotaay boo nga xam ni mën nañoo wax ni jotaay ba sax amul solo mais li ñu ci intéressé te ñu bëggoon ci indi ay leeral tuuti mooy dañoo gis ñu tiitire def ni le PUR ne bat pas campagne maanaam parti PUR élection législative yi ñu gis mooy ku xam PUR xam ni campagneul muy benn wax boo nga xam ni sosi neen la ak feni neen deuxième bi ñu dégg ci seen biir plateau bi ñu ni parti PUR ci biir coalition sàmm sa kàddu suñu ko mënoon wax dañu naan morne la maanaam parti PUR bokk na ci biir coalition sàmm sa kàddu mais amu fi place te tey suñu mënoon wax dañ naan su ci mënoon a génn daw comme ni Déthié Fall def daw daf koy def mu mel ni loolu waxu naafeq la waxu sos la troisième bi ñu dégg ci seen biir plateau bi ñu wax ni Serigne Moustapha Sy nga xam ni moom mooy le président du parti dafa mel ni kon mook parti bi mu jiite muy le PUR dañoo joxe seen kàddu ba pare rek waaye su démb bu doon tey coalition bi ñu bokk muy coalition sàmm sa kàddu duñ ci bokk mu mel ni ba tey loolu tamit waxi sos la mbokk yi bu ñu seetloo nag ñetti wax yooyu dafay laaj tuuti nag ñu def ci jànget ndax xam ngeen ni depuis élection législative yi commencé ñu dégg le président du parti PUR Serigne Moustapha Sy tudd ci gàmmu ci waawoon ni Sonko moom bu ko chantageul du Ousmane Sonko moo koy chantage mu mel ni seetlu nañu depuis boobu ba léegi ni wàllu manipuler dañu ko seetlu ci wàllu yenn réseaux sociaux yi seetlu ko aussi ci yenn nit ñi nga xam ni dañuy génn di mbubboo woon ni ñoom ci parti PUR lañu bokk te dañuy fen ci parti PUR lañu bokk mais ñoom ñoo ngi ci Pastef pour bëgg a sëlëmal askan wi ni ñoom topp nañ Serigne Moustapha ci wàllu daayira mais gëmuñu ko ci wàllu politique te loolu ku ne xam na ni yanawul maanaa mbokk yi suñu delloo ci ginnaaw tuuti dafa am lu ñuy tuddee coalition sàmm sa kàddu biir coalition sàmm sa kàddu boobu nag dañoo gis ni le parti PUR moom ci biir coalition sàmm sa kàddu ci la nekk coalition sàmm sa kàddu bi muy commencé am na ay leader yu bari yuñ ci xam mën nañ cee tudd ko demee ni Barthélémy Lamine Diaz mën cee tudd ko demee ni Pape Djibril Fall mën nañ cee tudd ko demee ni Déthié Fall waaye mën cee tudd surtout Anta Babacar Ngom mën cee tudd tamit ku demee ni le parti PUR seen président di Serigne Moustapha Sy ñu dem ba ci biir tuuti gis ni trahir am na wor am na ñàkk sàmm sa kàddu am na te mooy seetlu nañ ko ci leader bi ñuy tudde tey Déthié Fall léegi nag le temps que Déthié moom ci biir parti PUR la bokkoon jikk saa ba ci yàgg trahir dem fekki waa Pastef loolu nag ñi nga xam ni tey amuñu woon gis-gis bu rafet ci sàmm sa kàddu daal ni voilà li occasion la boo nga xam ni
war nañ ko mën a tas pour lan mooy bëgg a gëmloo sénégalais yi ni Déthié moom moo yore woon dooley sàmm sa kàddu te ma jàpp ni seen nga ñooñu di wax loolu dañoo trompé wu bu baax li leen trompé lan la Déthié Fall génnam ci biir coalition sàmm sa kàddu mais warul bett kenn te warul jaaxal kenn te warul naqari kenn lu tax Déthié Fall kan moo ko jàngal politique mooy Idrissa Seck bi jàngal Déthié Fall politique xëyul fii trahir waa réew mi génn ci réew mi dem fekki Macky Sall mais sénégalais yi fi ñu war a tirer seen attention foofu mooy Idrissa Seck bi muy jóge ci réew mi dem di fekki Macky Sall ma leen di laaj mel ni moom rek moo dem wala ndax parti bi yëpp daf leen a yóbbaale mooy foofu lan laa fi bëgg jàngale mooy seen nga bari na ku trahir jóge ci benn parti dem ci beneen parti jàpp ni da ngay yóbbaale mbooloo mi nga am te fekk na menn mi yow kese yaa dem te ñëpp jànget nañ ni Idrissa Seck bi mu defee trahison jóge ci partem dem fekki Macky Sall lan la ko jural mooy kenn topp ko ba mu demee waaye mu juralaat ko aussi mu rayee partem ndax réew mi ni mu amee woon doole daan def ay résultats tey kenn déggatul réew mi loolu tamit aussi dama gis ni moo nar a dal ki nga xam ni moom mooy Déthié Fall ndax Déthié Fall dafa nekkoon ko nga xam ni pourtant ku amoon carrière la ci wàllu politique tey nag xëy bokk ci sàmm sa kàddu resté woon ci sàmm sa kàddu man gis naa ni moo nekkoon rendement mais dem gi mu dem ci Pastef gisuma dara lu mu ko mën a jural ndaxte benn Sénégal yi ñi am gis-gis xam nañ ni mais kuy wor mais kooku ku ko jiital mais kooku noonu daf la nar a dugal ci guuta dugal la ci kàmbo moo tax seen nga génnam ci sàmm sa kàddu mel ni moom la engagé te mel ni moom lay yóbbaale te mën na koy jural nag mu rayee Pastef li nga xam ni moom mooy parteem Déthié Fall li ci moom nekkul ci Serigne Moustapha Sy te parti bi mu jiite woon tamit parti boobu noonu tamit du parti pire Déthié bu engagé woo mën naa yóbbaale ñi mu jiite mais mën na leen bañ a yóbbaale mais seen nga le président du parti pire moom bu engagé woo ba dugg ci benn coalition ñi mu am ñëpp da leen di yóbbaale même bu fekkoon ni dafay génn ci benn coalition di dem ci beneen coalition mais ñi mu am ñëpp da leen di yóbbaale léegi nag mbokk yi ñu def benn taxaw seetlu ci ñoom seen plateau boobu nga xam ni ay sosi neen la ak wori neen su ngeen génn te di wax dee leen seetaat li ngeen di wax bu baax te ragal ci yàlla aussi Serigne Moustapha Sy ku ko xam nga xam ni tollootul foo nga xam ni ay plateau yu amul sens yi mais mooy orienté gis-gisam ba muy def loo nga xam ni daf ciy regret da ciy am regret te ngeen yaakaar ni aussi tamit moom ci wàllu politique nit amatina lu mu koy jàngal ba tax muy tayle partem non te aussi parti pire daf di parti boo nga xam ni ñoom waxtu wu nekk ñu sincère lañu te dañoo moom seen kàddu te bu ñu xisee ba ni ci coalition sàmm sa kàddu lañu bokk dañuy rester aussi nekk ci biir coalition sàmm sa kàddu te parti pire tamit ba jusqu'à présent dafa mës a rester ci coalition bi ñuy tuddee sàmm sa kàddu te gëm ni aussi tamit dana am ay résultats en majorité ci élection législative yi ñu gëm su ngeen waxee ni Serigne Moustapha dafa joxe kàddoom ba pare moo tax sañatul rocceeku mais xam nga dugg ci mbir ba ñépp xam la ca nga rocceeku loolu as góor du ko def te le parti pur nag ñoom ay góor lañu ay nit ñu honnête lañu ay nit ñu dëggu lañu seen nga même bu fekkanti woon ni ñi ñu bokkal coalition sàmm sa kàddu ñépp dañuy xëy rocceeku dem seen yoon mais ñoom dañuy rester parce que ñoom rus nañoo wàccu wala yàbbi ba pare aussi di ko sexaat bi ci des tamit mooy
su ngeen waxee ni PUR kenn gis ko ci campagne yi mais dafa fekk ni yàlla daf leen a jox ñaari bët mais ngeen lànk ni benn bët la ñuy xoole parce que xoole benn bët bi mooy lan mooy ko xool yéen ni ngeen di waxee xam ni seen site yi dafa nekk ay site yoo nga xam ne mais ñoom Pastef la ñuy dooleel ndax bari na fii ay site internet yoo nga xam ne suba ba ngoon jot mais ñoom seen wax ak seen réaction yëpp pour lu dooleel Pastef la mais su fekkente ni analyser ngeen te li ngeen di analyser di dëgg war ngeen a xam ni coalition Sàmm Sa Kàddu depuis campagne yi di commencer ak léegi nii mais mën ngeen a wax ni ñoom ñoo ngi jouer le grand rôle ci li nga xamante ni moom mooy élection législative yi dëgg la nag bu fekkente ni dañoo jëm ci ay élection mais seen benn leader muy Bougane ñu xëy mais tëj ko mais ñoom dañoo gore te ñoom aussi tamit ku leen xam-xam leen ci wàllu solidarité dafay mel ni sax dañoo bëggul woon a may yenn parti yi ak yenn coalition yi tey naka la ñu mën a téye ki nga xam ni moom mooy Bougane jiite gëm sa bopp ñu téye ko fële ci Tamba mais ñoom su fekkente ni dañoo jóg pour di def ay campagne di def ay caravane mais mën nañoo dox ci xelu sénégalais yi dox aussi tamit ci waa gëm sa bopp pour wan leen ni leen dañoo tayle Bougane mais tëj gi ñu tëj Bougane mais ñorul leen ñoom waa Sàmm Sa Kàddu looloo tax nag ñu taxaw défendre Bougane mais xeexle ko ba ñu xëy génne ko ñu soog a nag commencé mais seen li nga xamante ni mooy seeni wàllu campagne parti PUR amul fenn fooy dem ci goxu àdduna bi tey ci campagne yi te lu dul ni di nga fa fekk waa PUR mais ñuy campagne est-ce que caravane rek la campagne est-ce que di caravane rek la campagne est-ce que di def ay point de presse rek la ñaata yoon la vidéo yi génne mais Cheikh Tidiane Youm ak ñi mu ko àndal mais ñuy def ay tournée di dugg ci askan wi di wax ak ñoom ndax loolu ku ne xam na ni parti PUR mais ku mane campagne boobu la mooy visite di dem fekki askan bi waxtaan ak ñoom bi ci tamit mooy li nga xamante ni mooy meeting ouverture bi nga xamante ni def nañ ko mais yéen bu fekkee da ngeen a wax loolu da ngeen naa fekk ndax ku dem ci meeting boobu xam ni parti PUR kenn jiituwu leen fa kenn njëkku leen fa te aussi tamit ku xam parti PUR xam ni mais ci wàllu engagement wàllu détermination ci ñoom la ko ñëpp roye bi ci tamit mooy parti PUR mais amul dara lu ko metti ci Sàmm Sa Kàddu te dafa gëm aussi tamit ñi mu ci àndal dafa gëm aussi tamit ñi mu ci nekkal ndax xam na ni ñooñu tamit ñu sérieux lañu te xam na ni tamit aussi ñooñu ñu gëm seen bopp la te engagement bu parti PUR def ci biir coalition Sàmm Sa Kàddu yeneen leader yi mu àndal tamit vraiment tamit même engagement boobu mais moom la ñu def yéen sénégalais yi nag yéen lay waxal aw askan woo nga xam ne ñu ci gën bari ci wàllu manipuler seen mbokk yi ci lañu nekk aw askan woo nga xamante ni nii ñi gën a bari ci ñuy wax ak yéen ci ay sos ak wor ci la ñuy wax ak yéen ñooñu ku leen jiital dinañu xëy mais gàccal la seen nga ki tudde boppam Sàmm Sa Kàddu te resté ba léegi di sàmm kàddoom ñooñu ñëpp war nañ ko mën a dooleel te ñëpp war nañ ko mën a bàyyi xel ma waxaat leen encore une fois ni leen seen analyse boobu ngeen def yëfu naafeq la yëfu sos la yëfu wor la mais amul parti PUR amul benn doute wala benn déng-déng wala benn regret boo nga xam ni moo ngi koy def dafay rester ci Sàmm Sa Kàddu te dafay mus di rester ci Sàmm Sa Kàddu te ci Sàmm Sa Kàddu lañ ko xam ci élection législative yi nii kon seen wax yooyu noonu mënu leen a sëlëmal askan wi ndax xam na ni yéen parti yi ngeen di dooleel parti yooyu noonu wax loo gëmul lan gën a miin ci ñoom jël engagement boo du respecté lañ gën a miin ci ñoom maa wax waxit lañ gën a miin ci ñoom mais nag aussi loolu yàlla suturaal na ci parti bi di parti PUR le PUR nag ku ko xool topp ko depuis le début ba jusqu'à présent
xam ni amul lenn lu ko nit mën a jame dëgg la nag moom politique am daf ko yàkkamtiwul ndax waxtu wu nekk buy politique daf koy teg ci sérieux waxtu wu nekk buy politique mais gëm na ni lu mu dig askanam dina ko def waxtu wu nekk buy politique moom xamul tey mu ñuul suba mu weex wala tey mu weex suba mu ñuul ndax xam na ni fa mu jëm te gëm na ni yàgg-yàgg dina fa àgg loolu nag benn analyse la boo nga xam ni def nañ ko ci kàddu yooyu xam ni ku ni parti PUR ngeen gis ko ci campagne yi te campagne ñul waxoo dëgg waxu naa fekk la ñu war a ñëwaat nag ci beneen vidéo boo nga xam ni gis nañ tamit aussi ñu bari di ko wax ni Cheikh Tidiane Youm kenn gisu ko ci biir campagne yi ndax xam nañ ni Cheikh moom mooy le secrétaire du national du parti PUR ba pare aussi tamit nekk le mandataire ci coalition bi ñuy sàmm sa kàddu foofu tamit am nañ fi ay réponses yu bari asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax